ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam mu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw dara mu teg ci yow dara kuy ñëw sax boo xamee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi na ñoo ji dikkoo de ku ko jikkawoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg fu mu dugg fa ak moom mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee si biir ñu sant yàlla cant bu wér yàlla it nañu waaw leen ko mooy fi mu wax ci alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jël waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo sañ ko jox néew na cër bu ko mën a wuutu manis naa wuutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër wala ñu sàkk ca paxe ba mu des aw làmmiñ fa mu nekk la ak lam fay def ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind jëlee nañu ci Abu Hurayrata mu ne radiyallahu anhu am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fulaanatan mën naa nekk góor wala jigéen diw góor a jigéen a ko bokk di wax ñuy wax ci diw ku ñëw di wax ci diw la tax yonent bi bàyyi ko muy wax lu baax la doon wax loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy da ca ëpp ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli aka mën a saraxe du laal ab laal saa bu nit ñi ne baasin yàlla mu ne fojjat weeru koor waxaale wuñ ko julli gi may wax nag bokkut ak julli yi juróom wala julli ci ajjuma waaye julli goo xam ne dangaa yoroon jàpp rek mu soob la nga jóg di julli loolu la ñuy tudde julli gu bari moom lañ doon yéem ci kooka lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi moom waxaale wuñ ko neexaluñ ci kenn ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom wax dëgg yàlla buñ ko séenee rek wàññi ñu ne lu tax ñu ne làmmiñam mu ñaaw wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw dara mu teg ci yow dara kuy ñëw sax boo xamee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw yonent bi na ñoo ji dikkoo de ku ko jikkawoo fi hiya fi naar fulaanatan fi naar ñu dellu si ne ko kii day moom xamuluñ ko julli yu bari xamuluñ ko woor bu bari waaye daal bu jullee farat la noppi na ca bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca amul gunge amul gàttam waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax fa yonent bi ne bu fi hiya fil janna kooku dem na aljanna te faatoo kee dem na ca safaan ba tafaroogul bu tuubu ñu xool nag làmmeñ lu muy lekke jaamu yàlla ko fa ne julli yu bare yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu dugg wala soxna si jigéen ji waaye sarax ni mu toll fu mu toll mi ngi saraxe waaye koor ni mu toll saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge waaye ana ñu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax rawatina ay dëkkandoo te bokk yi dëkkandoo yaatu na lool bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk waaye koo bokkal suuf si kaw suuf sax moo xam mi ngi dund wala dund rawati buy dund nag sa dëkk ba da ngeen a xamante ne ndax yéen a bokk suuf si di bokk jaww ji di bokk li ngeen dund bokk benn borom subhanahu wa taala moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfe du seet la ko ca soob rek mu jël ko la ko ca soobu mu teg ko ne diw ñoo ma ko yaayoo
moom la alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël la leen ca neex ngeen teg fële déedéet afatu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd du noonu. moo tax jullit mooy koo xam ne jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere moo leen ko digal mu daal di cay teg tànkam te dudu ko teggi moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu tegg ci tànkam te dudu ko ci teg mukk xàmmee li ko amal njariñ ak li ko amul njariñ nag duñ ko dee wax ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mën ca am pay waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yëpp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul moom kenn ku ci nekk buñ la yeeyee guddi na la diwalay seet du la jaral taal la loolu ab jullit dina moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd teg ci ay yoxo al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi am na ku ñuy wax Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu nee na mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam soriwul lool ba ëpp nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna te ku dem aljanna wan na gannaaw sa wax yonent bi ne ko laaj nga lu réer lu yomb la nag ci ku ko yàlla man loo maanaam ki ko yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca yàlla gaxalu ne ko da ngay jaamu yàlla daal dañ ko bokkaaleeg daal mooy koo xam ne raxu dara wa tuqimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayt fu la waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey bu lew ba mën a matal ponk bu asal bu wóoru koor ñëwee nga wóor ko te bu aj jotee boo amee loo ajee nga aj te fas ko yéene waajal di ko waajal aj ne ko ma dolli la ci loo xam ne rek yooyu yëpp ku koy def su fekkee mënut a liggéey mais war a génne asaka wala am na wéré di ku koy tee woor amut man-man bu ko yóbbu Makka ngay jaamu yàlla daal dañ ko bokkaleeg dara te fonk waxtu yi juróom te téye aw làmmiñam bokk yi xool leen ñam dem wetti li jëleen ci lu baax di jaamu yàlla daal dañ ko bokkaleeg dara di julli juróom di woor weeru koor di liggéey bu lew fas yéene génn asaka fas yéene it waajal aji Makka mu ne ko yooyu yëpp li leen boole ku mënut lee am na lu ko loolu mën a wut luy yóbbu nit aljanna mooy téye daal di laa làmmiñam bu tedd sallallahu alayhi wa sallam ne ko téye kii Sufyaan ibn Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dutuma ko laaj keneen mu ne ko da nga naan gëm naa yàlla te fekk ba nga koy wax ma ngi sa xol ba fas nga yéen dutu ci dalu gën a mukk ak yam àndal te teg sa tànk nag fa ko yàlla teg mooy jublang istiqaam fu mustaqim mu ne ko waaw yooyu nag su ma ko defee ba noppi am na loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne laa ma ñam teg ci loo xam ne ko kii kon bokk yi làmmiñ moom nga xam ne moom lañ dëkkal kuy nelaw moom ngay nelawaale kuy yeew moom ngay yeewwaale léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na bu xase ba génn tutoo ko daal misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doomam lu bari ci àdduna bu ma ko tënkee daal moo ne ko da ko ne boo xëyee nga dem bu teg sa ne loo gis nga ñëw wax ba mu jëkkee génn li mu jëkk gis mooy jaan du génn ci mpaxam mënu ko caa delluwaat jaan ji dana tël gis seen ko muy ñëw mu bëgg caa delluwaat xaju ca mu tàngaañal daal ba ko bàyyam laajee lu mu doon loo ca jàngee mu ne ko dara la tiit rek mu ne ko wax nga gis wax muy dem nga gis bu xase ba génn mootul mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy la muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg yaxantu nga daanu mu perte wala mu daanu ñam ko doon laaj ne ko ñun de leen ci xam mooy koo xam ne amutul dara te fekk amoon na dara yonent bi ne leen muflis dëgg bu ma ko daa wax ci sama xeet bi yomal xiyaama lay feeñ mooy koo xam ne
waxoon na ñaari baati seede yi ñëpp dégg ko moo ne gëmoon na ko ndax daana ko jëfe na mu ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli daana woor daana liggéey di génne asaka waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyal ku ko neex mu xas ku ko neex mu ŋàññ la ku ko neex mu yëjji la teg ca it lu lang rek mu dóor mu daan waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit doonte tuur deret la jaral na lim làggal ci nit moom kenn xamul lu mu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la mooy iflas dëkk nee na bu ëllëgee kooku jëfam ju baax yooyee fonk yi lislaam yooyee na mu ko doon fonk la koy xajamal xañ ko yool ba mu ca doon am yàlla dencaloon ko mooy xàq yi ko topp te yëgu ko ba faatu su yàllay atte kenn ku nekk da ngay joxeñ ne kee amel na ma ñëpp wutal si ko su ko defee buy fay ci lu baax lim yor ba jeexal tàkk ñam yore loon des ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yàlla moom fees del moom la sëñ mag mi jàngale ne wa xaddu taflisin la daaman naqada an yatiya shaxs bi amalil gada ak moom la jàngale foofu sëñ bu mag bi nag tënk na ci juróomi bayit nu jullit di moytoo aw làmmiñam maanaam ñi làmmiñ àndal nga xam ne ñoom làmmiñ leen jur ku moytu juróom-ñett yépp aw làmmiñam mucc na ci jullit yi waaye bu mu ca yor di ko làng-làngee fu mu jëm ànd ak moom na xam ne dese na lu bari boo demee ci Tazawudu Shubaan da nga ci fekk amma lisaana faxfaduha abada min athamaniyati yatikum huda làmmiñ mii leen yàlla booleel na ngeen ko sàmm bu baax am na sax xakim buy wax ci xalaat yi rek waaye xalaat bu gudd la lay nuroo ndax nee na yéemeeg làmmiñ boo ko xoolee bi ko yàlla bindee jamono ba nit ki tàmbalee wax daf ko waddu ak fanweeri bëñ ak yaa fanweeri gëñ ak yaa dellu ko yeewaat ak càlla la bu jóge ci suufu làmmiñ bi jàppaat ci nga xam ne bu jóg bay bëgg ak fenn càll gi jóg mu yam waaye nee na teewul daf ko muraat ak mu tudd waaye teewul léeg-léeg mu bët yooyu yëpp ne téel moo tax sëriñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-ñett yi may bëgg a lim ku ko man na fexe ba juróom-ñett yëpp ba ñu génnee ci làmmiñ waaye nag wóor ni it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragut aw làmmiñ dëgg-dëgg mu ci gucc yoon wu jëm sawar ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fitna al-kadhbi wal ghibati wal mira'i ma'a al-jidali wa min istihza'i mooy benn làmmiñ mooy fen nag nit bi ko sëriñ bi jàngale daf ne haqiqatul kadhibi ixbaaruka ma lam yakun thabitan bi qawli al-ulama mooy wax joo xam ne dara xasawu ca dara su fekkee am na lu ca xasaw nag am na nu mu tudd mooy kàcc am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki waxaanu lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko mooy kàcc nag am na cim soowum kàcc mooy soow mu rax ndox soow moo xam ne dañoo dindi niw sotti ca mooy fen ñaareel ba jëw ñetteel ba werante ñeenteel ba dàggante mooy daal daanaka xuloo ñetteel ba yëjj nit ki di ko ñaawal foo toog daanaka yàqu wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal la lam ni koy al kadbi wal ghibati wal mira'i ma'a al jidali wa min istihza'i tax ma ne al kasbi mooy min athamaniyati min al kasbi wal ghibati wal mira'i wal xulfi fi al wa'di wa la'ni al xalq tazkiyati an nafs bi qawli al haqq ba ca topp mooy koo jox randiw ci wax du ko gëm boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jóg juróomi waxtu day bàyyi ba mu soog ko rek xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn alxulf fil wa'd
lanil xal mooy ko wax nga ñaan ko yàlla wala mu wax ko wax ñu des jëmale ko ci moom loolu am ñi koy def waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam wala ñu ne ko yaway nangam te du ko wedd te xam ne nangam li qawli rabbi fiihi laa yushrik fii surati najm fala tuzakku anfusakum wa a'lamu man ittaqa wa gayriha kal masxi wa duaai ala alwara bi durri wal aswaay ba ca dolli ko mooy kaf gu bari koo xam ne ab jotaayam kafi kese la kaf ak ree rek wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese la tax ñuy ree ci olaamin lay jóg ay nopp di ko jël léeg-léegi moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neexaree ca la waaja di wax loolu sëriñ bi ne sàmmul teg aw làmmiñ waaye la ca dolli ko mooy lu waay wax rek dëkk ñaanal nit ñi safa diw yàlla na ko nangam dal diw yàlla na dajeeg nangam te dara jagu ca moo tax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ca delloo jànge ko ca jële ko ca ñi ñu gën a jege day yomb lool mbokk yi yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf mooy fen jëw werante dàggeente di yëjji nit ñi loo wax kenn du ko jox rendez-vous du ko gëm di rëbb nit ñi di leen tëkku ak di yëkkati sa bopp wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne ci am wala ngay bari ay kaf lool mu amul benn njëriñ donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ ndax da ngay kaf ni wax li nga ko bëgg a wax te du mer waaye wax joo xam ne mënu si saa jëlee dara lañu Sëriñ Tuubaa yi wax sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett ku dem ci siwlu subaan bu xaajum ñetteel ba nañ ko ci fekk ma xaaj ñetteel bi nga tàmbalee ci ihsaanukum an ta'budu dal minani ka annakum tarawnahu bil a'yuni in lam takunu qad ra'aytumuhu faqad ra'akum faraqibuhu lu ngeen yëngal rek xam ne kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ mooy di jaamu yàlla te fexe ba doo gi tudd kenn loo ko wërta tudde waaye nañ fexe ba mooy te lu jëm ca safaan mu jaare ci suñu làmmiñ mooy di fen di jëw di werante moom sëriñ bi jàngale woon na waxoon na lu xaqiqatu lmirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa dafauhu bi baatilin wa basi li kurhi xafdi ljaahi inda annaasi werante dëgg moo gën a bari ci jamono nee na mooy fekk lu ne fàng di dëgg nga dindi ko tuxal ko te doo fa teg dara boole ko nag mu jaral la ñu ray la ta ndax la nga cay bañ du dara lu dul la nga weddi te muy dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg la koo wax ni yàlla nañ ci yàlla mosul ay gaaf yoo xam ni yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli waaye weeru koor dong lay woor amul naafila amul dara waaye nag aw làmmiñam da ca wax kenn dara mu ne ma nga ajal dem ñu ne ko kii day du sëlmal saa bu sëlmalee farat taxawaat saa bu weeru koor jeexee it umaat na waaye nag làmmiñam ba de moom lu ko ca neex wax ni ba ay dëkkandoom ñëpp dañ koy musul mu ne leen bu wàccul yoon boobu de tuubu ko ñu ngi jaar yoonu sax yàlla na yàlla defal dëgg tuub yaxfirullah lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.